association ànd liggéeyal daara ñuy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxe woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin amma baad mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ñu xam ne kenn ci nun su fekkoonte ne dafa am ab dig ànd ak gan goo xam ne gu tedd fi moom la gan goo xam ne mi ngi yaakaar mu andil ko ay sërite yoo xam ne yu walëre la amul benn sikki sàkkane kooku dana def yitteem yépp ci dajeeg gan googu dana néggandiku ak exeem waaye dana waajal itam ngir gàttandu ko ak yitte yoo xam ne ju mat sëkk lay doon dana waajal itam barab ba nga xam ne fa lay wàcc ci setal ko waaye taaral ko waaye dana waajal itam ay bernde yëgg na teey ci xeeti ñam ak xeeti naan waaye dana tinkiku ci mboolem yu ko tënkoon ak mboolem ay soxlaam ngir mu mën a féete gan googu mën a nekk ak moom mën a wéttalikoon teg moom waaw nag bu fekkee ku doon am gan goo xam ne nit la ameel la yu mel noonu nga yaakaar ci moom yitte ju toll noonu nga koy jox naka moo gan goo xam ne nag moom ci lañu wàcce alquranul karim muy shahru ramadan borom bi nee na shahru ramadan muy weeru koor ci la wàcce alquran nekk ak njub ci nit ñi waaye nekk lu leen di leeralal ak njub waaye lu leen di leeralal diggante dëgg ak neen gan googu nga xam ne itam ci biiram guddee ngi ci goo xam ne moo gën junniy weer muy laylatul xadr borom bi nee na xayrun min alfi sahr gan googu nga xam ne ku ko ganale teral ko suñu borom tabaraka wa taala jéggal la li jiitu woon ci say bakkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man saama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min danbi ku woor weeru koor te ngëm yàlla ak yaakaar payuk suñu borom tabaraka wa taala moo tax nga woor ko suñu borom jéggal la li jiitu woon ci say bakkaar mu dellu wax ne man qaama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min danbi ku taxaw guddi gi weeru koor dinaa fi la te gëm yàlla rekk tax ak sàkku payuk suñu borom tabaraka wa taala suñu borom jéggal la li jiitu woon ci say bakkaar kon weer wi loolu lañ koy berndeele bëccëg bi nga di ko woor guddi gi nga di ko julli kon day mel ne koor gi ak alquran ñoo séddoo weer wi koor gi jël bëccëg bi
alquran ji jël guddi gi moo tax ëllëg yowmal xiyaam bu ñu koy tinu fa suñu borom koor ak alquran dañuy ñëw di tinu jaan bi ci suñu borom koor ne yow suñu borom kii kat man maa ko taxoon di xiif ak mar ci bëccëg kon nag tin ma ci alquran ne kii kat maa ko doon tax du nelaw wala boog la muy nelaw du bari ci guddi gi ngir di julli ak di jàng alquran kon nag suñu borom maa ngi ñaan nga tin ma ci kon ñaar yooyu muy koor ak alquran ñu seq weer bi gan koo xam ne suñu borom tabaraka wa taala nee na ku ko teral nee na moo lay fayal boppam du la boole kenn jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne mbooleem jëf ju doomu aadama yi jëf moom lañ koy fay ba mu des koor moom man maa ko koy fay gan goo xam ne saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan gàttandu dañ ko daan waajal dañ ko daan yittewoo lool bu desee juróom benn weer tàmbale nañoo waajal koor gi di ñaan naan yàlla na nga nu fekkeloo weeru koor bi ñëwee ñu farlu lool ci topp suñu borom tabaraka wa taala ak ci lépp lu leen di jegeel suñu borom bu weer wi jeexee juróom benn weer ya ca topp yépp ñuy ñaan suñu borom yàlla na nga nu nangul koor gi allahumma taqabbal minna ramadan kon day mel ne seen at mépp ramadan la waaye mën ngaa wax seen dund bépp sax lépp koor la gan ko mel noonu war nañ koo gàttandoo di ñaan suñu borom tabaraka wa taala fekke ko ndax kat lu mu jege te yëg seegul rek dee ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fekke loola ni ko ñu baax ñi jiitu woon ci lislaam daan defe bu ñëwee itam soo ko dee woor ak dinaa fi la nga ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul la ko war nañ koo gàttandoo itam sant suñu borom tabaraka wa taala ci fekke guñ ko fekkee su fekkee ñëw na bañ fekke ko ñu sant suñu borom ci fekke gi imam Nawawi rahimahullah mi ngi wax ne sopp nañ ci koo xam ne xéewal dafa yees ci moom dafa am xéewal gu yees te ramadan bu ñëwee nga fekke ko am nga xéewal gu yees wala ñu dàqal la aw tiis nga sant suñu borom tabaraka wa taala war nañ koo gàttandoo itam ànd ak mbégte ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bégal saxaaba yi ci dikkuk weeru koor di leen wax ne ramadan dikk na di weer woo xam ne wu barkeel la suñu borom tabaraka wa taala farataal na ci ñi gëm yàlla ñu wor ko ci weer wi ci la ñu ubbi bunti aljana yi waaye ci la ñuy tëj bunti safara yi war nañ koo gàttandoo itam akuk dogu bu dëggu ci fas yéene koo màng fas yéene dundal ay waxtoom ci mbooleem ay jëf yu baax ku am yéene jooju te dëggu ci sa digganteeg sa borom yàlla dimbale la ci borom bi nee na falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum ku dëggu sa digganteeg sa borom ci yéene lu baax suñu borom tabaraka wa taala jàpp ndalal la war nañ ko gàttandoo itam jàng ay atteem mboolem lu ca aju ci koor ñu xam ko balaa koor a ñëw ndax kat ak jaamu yàlla ci xam-xam lañ koy teg du ñu nangul kenn ngànt mu réere farata yoo xam ne yàlla da koo farataal ci moom te farata yooyu ramadan ci la bokk kon jaadu na ci ab jullit mu xam lu attey koor ngir kooram nekk lu wér nekk loo xam ne itam lu ñuy yaakaar ñu nangu ko la fa suñu borom tabaraka wa taala kenn amu ci ngànt ku xamul na laaj borom bi nee ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun laaj leen ñi xam su fekkee xamu leen war nañ ko gàttandoo itam ak dogu ci bàyyi lépp loo xam ne mooy yàlla la lépp loo xam ne bàkkaar la tuub gu dëggu ci mboolem bàkkaar yi ku fekkoon ngay def bàkkaar yi nga daal di jóge ca bàkkaar ba fa saasa te am yéene bañ caa delluwaat ndax weer wi kat weeru tuub la ku tuubul ci weer wi kenn xamatul kañ ngay tuub kon te borom bi nee na woon wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun yéen ñépp tuub leen dellu ci suñu borom tabaraka wa taala yéen ñi gëm yàlla ndax ngeen taxe nañ ko gàttandoo tuub goo xam ne bu dëggu la ndax borom bi kat nee na bëgg na tuubkat yi
inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin bëgg na ñi nga xam ne itam fu ñu toll ñu ngay jéem a laab ci ay bakkaar laab ci ay sobe jële nañ ci Qataada radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man day bis bi dinaa ci tuub lu mat juróom-ñaar fukki yoon di tuubal suñu borom tabaraka wa taala mu dellu wax ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku wax astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilay nga wax ko ñetti yoon dañ la jéggal say bakkaar donte bakkaar ba egg na ci daw ci xareb lislaam weer wi danañ ko gàttandoo ubbi am xët mu yees suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fas yéenee topp lépp loo xam ne lu mu digle la waaye wattandiku lépp loo xam ne lu mu tere la waaye ubbi it am xët wu yees digganteeg suñuy wayjur digganteeg suñuy mbokki jegeñaale suñuy dëkkandoo sunu njaboot ñépp ñu ubbi xët mu bees jëflante bu rafet ci diggante bi ci lépp loo xam ne ak baax la lépp loo xam ne ak jokk la danañ ko gàttandoo ubbi xat mu yees ànd ak biir mbooloo mi ngay dund ci seen biir ci rafetal ngir ñu nekk jaami yàlla yoo xam ne yu baax la ñuy doon yu am njariñ la ñuy doon ci seen diggante ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gën ci nit ñi mooy ki ci ëpp njariñ ci nit ñi xayrun naas anfa'uhum linnaas weer bi danañ ko gàttandoo ci sellal suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu yàlla gi ñuy def ñu bañ cee boole dara borom bi nee na fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saaliha wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada koo xam ne daal yaakaar nga gëm nga ne bisa ngi ñëw nga taxaw ci sa kanamu borom tabaraka wa taala li nga koy waajale mooy jëf ju baax nag mooy luñ la digal te nga defe ko na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee te itam yàlla rek tax te nga nag bañ caa boole dara ci bokkaale ndax jëf ja lu mu baax bu ca bokkaale duggee rek yàq lépp ba tax mu ne wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada al imam ibnul qayyim rahimahullah nee na ci kem yéene jaam bi ak yitteem akuk nammeelam ak xemmemteefam ci lu baax ci la ko suñu borom tabaraka wa taala di defale tawfiq ci la koy defale itam dimbalam weer wi nañ ko gàttandoo ci dënn boo xam ne bu mucc la xol bu mucc bu laab sa digganteeg sa mbokki julit ba doo ëmbal kenn ak noonoo doo ëmbal kenn ak mbañeel ndax jaamu yàlla la te jaamu yàlla yéene moo koy lal te yéene ci xol la nekk kon day mel na gan gi ci xol bi lay dal kon nag xol bi na laab dañ ko laabal ba mu set ci lépp loo xam ne rek lu koy tilimal la gan gi dañ ko gàttandoo ci yittewoo mboolem farata yi rawatina julli juróom yi muy ànd ak laab di ko defi ca mbooloo ma góor-góorlu ci lépp loo xam ne luy maye jaamu yàlla la loo xam ne ak jaamu yàlla la luy maye tuyaaba loo xam ne day maye ab yool bañ caa xeeb dara ci biir weeru koor wi ndax loo ca def rek lu ñuy ful lay doon weer wi danañ ko gàttandoo ci jéem a tamal sa bopp di joxe ci yoonu yàlla bul xeeb loo am lu mu néew dee ci joxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe ci nit ñi waaye fi mu daan gën a tabee nag mooy ci weeru koor nga xam ne ci la jibril di ñëw alayhi salaam di nafar ak moom alquranul karim foofa dañ daan wax ne ni muy joxe day mel ne ngelaw loo xam ne dafa riddi weer wi dañ ko gàttandoo ci rek la sunu bopp ci sunu manki yi ñuy am suñu digganteeg ñaari baati seede yi muy tawxid nañ seetaat suñu bopp ci tawxid wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci seetaat suñu bopp lu ci nekk ci manki ñu jëm ko mottali seetaat suñu bopp ci gàttañlu yi ñu def ci farata yi seetaat suñu bopp ci gàttañlu yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci di tabbi ci yoo xam ne ay bànneex la ak yoo xam ne ay lënt la weer wi nañ ko gàttandoo xol boo xam ne bu mucc la ci bokkaale bu mucc la ci weddi bu mucc la ci bidaa ak nag di sopp ñi nga xam ne ñoo ne ci melokaan yooyu ndax kat borom bi nee na ëllëg yowmal xiyaam alal du fa jariñ njaboot du fa jariñ illa man ata allah bi qalbin salim lu dul koo xam ne dikkal na yàlla ak xol boo xam ne bu laab la xol boo xam ne bu mucc la weer wi nañ ko gàttandoo ci waajal suñu kem kattan ci di dogal ñi woor loo ca man nga di ko def donte ab tàndarma la sax boo jox ko woor mu doge ko rawatina nag ña nga xam ne moom dañ koo aajowoo lool
ñooña nit ki buñ ca xeeb dara lu mu ca mën mu di ko def ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal ku woor la mu am ci tuyaaba ca kooram googee da nga ca am lu ni toll te du wàcc ci tuyaabaam dara loolu ci baaxoog suñu borom la nga mën a am tuyaabay jaamu yàlla goo xam ne defoo ko keneen a ko def nga xam ne kon loo dogal ci ay nit ci biir koor gi rek da nga am lu toll noonu ci ay koor mën nga am koor yu bari te ñooñu sax mën naa am ñu gën laa sell ak koor mën naa am sax ñoom ñu nangul leen te yow nanguluñ la waaye buñ la leen nangulee ñoom te nga amaale ci seen tuyaaba yooyee kon da ngay daal di am tuyaaba joo xam ne ju bari lay doon ndax kat bokk na ci jëf yi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala gën a bëgg jëf ju baax joo xam ne da nga ciy tabbal mbégte ci xolub ab julit kon nag ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fekke loonu weer wi te itam defal nu tawfiq may nu wér may nu tal may nu jàmm ba ñu mën a taxawul li ci war ci ay jaamu yàlla ci di woor bëccëg yi di jàng alquran di tudd yàlla guddi itam ñuy jàng alquran di naafila di def lépp loo xam ne lu mën a maye aw yiw la yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala jàpp ndalal wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. association ànd liggéeyal daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxe woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara